Yes. Salam sama gars yi j'espère que yéen a ngi am jàmm. Nice. Électricien mbokk électricien il faut ngeen def attention bu baax ci yenn saa yi ci rouleau LCS yi yenn saa yi gars yi dañuy dem ay Japon ay Chine wala ay Dubaï jënd ay fil après jënd carton LCS yu bees tàq def ko ci man nag xaw ma ñoom nan la ñuy def ba am ko mais ni ngeen di def pour xam ndax LCS bu baax bi la wala bu baaxul da ngay jël sa kii rek nga jéem ko ñoppati ay ñoppati fil bi boo ko ñoppatee rek gis nga mu topp la nga xamante ne donc importé bi baaxul LCS bu bon bi la quoi parce que bon waa LCS sax ñoom duñ defar lu bon quoi d'habitude mais boo xoolee léegi gars yi dañ commencé yàq affaire bi gars yi dañuy jël ay câble importé def ko ci paquetu LCS mu nekk bu bees tax yow boo moytuwul rek doo ko xam mais c'est facile comme en tant qu'électricien da nga koy kii rek boo jëlee sax kii boo xam nga LCS original mënoo ko ñoppatee ak sa loxo mënoo ko décaper ak sa loxo ba mu topp la mais bii boo defee nii rek tak gisoo boo ko ñoppatee rek da lay topp gis nga mooy wane ne fil bi baaxul boo ko installé itam sa kër gars yi bu ñu commencé dugal ay machines yu am doole wala ay ventilo yu bëri tàqandoo rek mun na dagg fil bi donc ngeen bàyyi si attention wala tamit boo ko defee nii boo ko defee nii gis nga day weex te boo xoolee LCS bi même boo ko defee nii tamit du ko tax a weex mais bii importé bi boo ko defee nii rek gisoo day weex ngeen bàyyi si xel bu baax boo ko defee nii rek day weex donc s'il le faut sax léegi bu ñu leen jaayatee ay pati LCS ngeen ubbi ko ngeen vérifier bu baax balaa ngeen koy yóbbu parce que boo ko demee ba yóbbu tam boo ñëwaatee borom kenkeer yi mun na ne moo bañ quoi yow da nga ko changé wala yooyu donc ngeen bàyyi si xel bu baax a baax jaa ngeen jëf